voilà donc comme ni ma ko waxee léegi wéy bi moom dama koy may Sadio Diallo daal di continuer parce que moom moo bëgg yi nii moo may sonal ba ma tegal ko yu mel nii donc tey comme dafa dem bàyyi ñu fi quand même may naa ko wéy bi xam naa dina ko fekk fi mu nekk. Et comme ni ma ko waxee tout à l'heure aujourd'hui on va parler voilà de tout ce qui concerne l'installation de l'Assemblée et pour loolu dañuy dalal suñu invité tey di Cheikh Tidiane Ndiaye nekk juriste nekk aussi diplômé en sciences politiques donc Aliou dama lay bàyyi nga dalal suñu gan ñu daal di tàmbale waxtaan bi. si Fatou wax nga ko tey ñuy dalal Cheikh Tidiane Ndiaye nekk mën nañu wax mu fiy teewaat. parce que dalaloon nañ ko fii bis ba nga xamante ni mooy au lendemain des élections législatives. Cheikh ñu lay nuyu di la wax dalal ak jàmm suñu plateau encore une fois. waaw di leen remercier ci invitation bi encore une fois di amaan mbégte di fi dellu si tey jërëjëf Aliou. comme ni ko Fatou waxee tey jii mu nekk ouverture 14e législature bi les 165 députés sont convoqués à 10h à l'Assemblée nationale yow lan ngay xaar ci ñoom. bon maa ngi xaar ci ñoom d'abord di nuyu téléspectateurs yëpp et que voilà députés yi ñu ngi xaar ci ñoom maturité donc di xaar ci ñoom aussi dal ak aussi ñu am benn éveil bi xam li askan wi di xaar ci ñoom vraiment voilà ñu bañ fa nekk di xuloo mais def lépp ci dal def lépp ci maturité ak aussi def lépp ci xam ne Sénégal moom moo leen fal ñun ñoo leen fa yóbbu te ñu leen di xaar ci liggéey bu am solo. donc ci loolu nga bañ ko fal ci loolu nga wax sax xëyoo boobu commencé nañ ko gis notamment ci kujje gi ci kiy jiite présidence assemblée nationale. gis nañu coalition wala intercoalition Yewwi Wallu on a parlé de 4 candidats. kenn ki sax mujj na désister au dernier mois di Cheikh Bara Dolly mu des Mamadou Lamine Thiam Ahmed Aïdara ak Barthélémy Diaz yow nan nga gisee loolu. bon c'est naturel ah man c'est naturel nga bokk ci dans une coalition ou intercoalition donc ngeen am des députés à l'Assemblée nationale parce que c'est historique quand même c'est la première fois à l'Assemblée nationale benn président à l'exercice wala parti au pouvoir amul une majorité absolue wala ñu ngi wax naan même opposition bi tey am na fa doole bu mag donc c'est la première fois donc bu ñu amee majorité absolue je pense que benn député moo leen ko jox mooy ki ñuy wax Pape Diop mais peuple bi jox leen ko donc c'est la première fois quand même ñu gis lii donc moo tax li xew aussi c'est pas fortuit je pense que bu fekkoon juste dafa Benno Bokk Yaakaar tey moo am majorité je pense que opposition bi dinañ xam ne du ñu am chance jàll à l'Assemblée nationale pour nekk président donc du am xëccoo mais lépp loo xam ne opportunité mu ngi fa xëccoo daf fay am tey ku mel ni tey Ahmed Aïdara quoi qu'on puisse dire c'est le maire de Guédiawaye ak circonstance yi mu ko mën a nekkee c'est le maire de Guédiawaye am na droit pour teg présidence am ku mel ni Barthélémy Dias c'est le maire de Dakar et ku nekk gis na parcours am na droit ku mel ni Lamine Thiam aussi bu PDS ñëpp xam nañ ne am na parcours et aussi am na droit nekk candidat mais juste li nit ñi di fustiger rek mooy mënoon nañ ko déggoo seen biir parce que tey dañoo am benn union ci seen biir ba yegg fenn fi ba askan wi wóolu leen dënk leen ay baat ne leen tey gis nañ par exemple à l'Assemblée nationale li fa xew mooy président lépp lu mu bëgg a jàllale wala parti au pouvoir lépp lu mu bëgg a jàllale député yi dañ koy voter parce que ñoo am écrasante majorité mais cette fois-ci peuple bi daf ne léegi dinañ jéem a ut benn balance comme lu anglais di wax check and balances li nga xam ne par exemple dans les États-Unis wala yooyu di nga gis des chambres wala affaires yooyu noonu yoo xam ne dina indi beneen pouvoir boo xam ne dina contredire le pouvoir exécutif donc askan wi ñëw jox leen benn pouvoir boo xam ne lu nekk mën na xew tey à l'Assemblée nationale donc ñun doon xaar ci ñoom mat boo xam ne dinañ jiital kenn au moins mu ñëw nekk seen candidat pour mën a au moins ñu xam ne espoir boobu sax askan wi amoon commencé wuñu ko yàq parce que ñoom ñu ngi prôné Yewwi Askan Wi le changement la rupture. exactement tey jii nag ñu commencé mënuñu sax am consensus seen biir. exactement commencé wuñu maanaam boobu espoir bi peuple bi amoon ci ñoom. loolu foofu laa commencé kaa yàq. foofu laa jëmoon parce que tey peuple bi amoon na ci ñoom espoir boo xam ne seen unité moo tax ñu jox leen tey député nombre de députés yu leen gis donc bu ñu gisee des personnalités yu mel noonu tey toog bëgg au moins jamaguñ sax à l'Assemblée nationale. di xëccoo poste présidence de la République day mel ni am na lu nekk ci ginnaaw day mel ni askan wi taxu leen a jóg wala mën nga am xel ñaar est-ce que ñii nekkul xëccoo place wala ay puusal ma toog voilà puusal ma toog moom moo leen tax a jóg donc loolu waroon nañ ci jàngee am benn maturité bi nga xam ne dinañ am benn candidat def benn consensus mu nekk seen candidat su ko defee même à l'Assemblée nationale on sait jamais mën na am député bu nekk boor bële yu bëgg a ñëw voter leen mais nii lii jëmul kër vraiment. alors léegi est-ce que ñoom c'était pas plus judiciable pour ñoom ñu fal quand même koo xamante ni nekkul maire.
pour rek bañ a def benn cumul de fonction nit ki nekk député nekk maire nekk président. xam nga cumul de fonction député maire je pense que loi bañu ko sinon bu ko loi bañoon je pense que du am mu ngi mel ni rek les ministres si t'es ministre t'as pas le droit de siéger à l'Assemblée nationale. parce que am na ay ministres yu ñu fi pal député mais je pense xam naa am na après nu muy demee mais ils n'ont pas le droit de siéger à l'Assemblée nationale mais poste député maire je pense que loi bañu ko mais principe la woon ci waa Yewwi ak wàllu principe la woon tey dégg nañ fi benn leader bu mel tey Ousmane Sonko mu taxaw ne di xeex cumul de fonction genre nekk député war a ñëw nekk maire tey bu ñu gisee par exemple benn nga nekk maire Guédiawaye surtout ak liggéey bu mag bi nga war a liggéey ku mel ni Ahmed Aïdara amul expérience politique je pense que waroon na mën a consacrer loolu noonu ci Guédiawaye dem ko dem muy xëccoo ji le poste à l'Assemblée nationale parce que nag présidence de l'Assemblée nationale du ay fo du ay caaxaan dafa de Lamine Gueye à Moustapha Niass da ngay gis ku fañ mës a toog dafa am parcours dafa am jaar-jaar et dafa am aussi njàng bi c'est la deuxième institution du pays voilà deuxième institution deuxième personnalité du pays tey bu fekkoon ne président dafa démissionné wala ñaanuñu ko yàlla leneen xew tey yow yaay ñëw assurer intérim bi le temps ñuy organiser des élections présidentielles donc du ay fo du ay caaxaan ba ku jóg rek ne dama bëgg a nekk président à l'Assemblée nationale je pense que ci loolu waroon nañ ci mën a jàng xool kan moo am benn parcours bi ñoom ñu jiital ko pour mën a am chance pour jàll même du côté du pouvoir aussi on dit que ñoom tamit amuñu consensus ndax nee nañu Aminata Touré la ñu taboon mais gis nañ sax ci benn journal ni Amadou Ba la ñu pressentir ngir mu jiite ko ndax am na ñoo xamante ni ñoom ànduñu ci choix wu Mimi Touré ba tey jëlee nee nañu ci le président di envoyé émissaires yi ñu wax son choix est-ce que jàppoo ni bu tànnee kenn koo xamante ni ñenn ci ay député am ànduñu si ñooñ duñu daal di frustré voter l'autre camp wala sax ñu adopter peut-être l'abstinence waaw loolu yëpp mën na nekk xam nga tey boo gisee waa Benno Bokk Yaakaar dañoo tëju 2 jours ou 3 jours dans un hôtel je sais pas à Saly pour jéem a je sais pas genre colloque la wala jéem a xool kan mooy nekk seen candidat te depuis loolu mu génn amul dara lu officiel loo xam ne toog nañ ñu ne Mimi Touré mooy suñu candidat wala Amadou Ba mooy suñu candidat donc ça veut dire que bu ñu fa génnee est-ce que am na consensus est-ce que amul ay malaise après parce que ba léegi ni la presse benn askan wi amul kenn benn information officielle que diw mooy seen candidat donc ce qui veut dire que ñoom aussi am na des hostilités seen biir donc mën nañ dem ba à l'Assemblée hostilités yooyu noonu mu continuer on sait jamais mais ci man sama gis-gis Aminata Touré quand même quoi qu'on puisse dire jiite na liste Benno Bokk Yaakaar ba tey yàlla may la lim lay may bon am na ñu ne victoire la am na ñu ne défaite la parce que victoire la parce que ñoo am une majorité pas absolue certes mais tey ñoom ñoo ëppale député donc défaite la parce que nombre de députés yu ñu amoon ci législature ba le passé wàññeeku na il y a des dizaines de députés qui sont plus de 20 députés 125 à 82 donc du coup am na ñu ko jàppee défaite mais lépp lu ñu ci mën a wax moom assumé na li ñu ko jox pour mu diriger liste bi def na campagne am dem gagnant donc naturellement kooku ñëpp dañuy xaar tey mu nekk présidente de l'Assemblée nationale sauf ñu promettre ko beneen poste parce que ba léegi poste premier ministre bi c'est vacant te mën nañ ko delloo poste am waat mais ci man c'est naturel pour ñu bàyyi ko parce que tey liste Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal bi nga xam ne Ousmane Sonko moo nekkoon tête de liste titulaire tey bu fekkoon ne liste boobu moo jàll kenn du sañat du Ahmed Aïdara du Barthélémy Dias du kenn kuy taxaw ci kanamam naan ko man damay xëccoog yow présidence bi parce que ça sera naturel moom moo jiite liste bi moom moo ñëw am ay député donc c'est normal kooku ñu def ko sauf moom mu bañ donc ni mu naturel foofu noonu la wala naturel ci Benno Bokk Yaakaar mais nag président kenn xamul ay enjeux yam ak son jeu est caché xamuñ lan lay nëbb xamul lañ la promettre ku nekk yow kan nga jàpp ni jamono ji moo mën a remporter présidence boobu Benno wala intercoalition ñan nga jàpp ni jamono ji ñoo gën a jege perchoir bi bon ci man ku nekk am na sa chance mais nag bu ñuy wax dëgg majorité bi actuellement majorité absolue bu fekkee majorité absolue yëpp dañoo voté ci benn camp donc normalement naturellement Benno Bokk Yaakaar moo war a gagner mais nag ak assemblée bi nu mu demee nii nga xam ne tey députés yi am nañ doole wàllu Yewwi rek am nañ 80 députés sans compter tey rek bu may ñëw maa ngi déglu sur benn rajo de la place Pape Djibril Fall mu wax ne moom opposition lay voté donc ça veut dire que minimum opposition bu fekkee dajale nañ am nañ 81 déjà te Alassane Sall aussi on sait que moom du voté tamit ñee ndax wax na ko waaw exactement voilà du àndaat ak Benno loolu rek moo tax nag tey ambition yi yëpp juddu parce que ñoom xam nañ ne am nañ une chance pour jàll donc ambition day juddu ba man de su ma nekkee candidat pour l'opposition am naa chance nekk président de l'Assemblée nationale donc moo tax xëccoo yooyu noonu yëpp juddu mais je pense que bu fekkoon ne tey Benno Bokk Yaakaar moo am une majorité écrasante kon doo dégg xëccoo yu bëri parce que dinañ xam ne duñu am chance jàll te loolu dafay gàkkal seen coalition bi mais daal ci man normalement si tout se passe bien bu fekkee amul des
des velléités de yeneen affaires yoo xam ne dafa nëbbu donc Benno Bokk Yaakaar dina gagner normalement. D'accord léegi loolu noonu est-ce que tamit c'est pas plus bon est-ce que gënul la fës sax ci li nga xamante ni moom mooy féewaloo bi am. parce que bu fekkoon ne tey jii nii opposition bi dañoo nekk ci dañu am consensus wala ñu nekkoon ñoo xamante ni waxaguñu comme pouvoir bi waxaguñu ki nga xamante ni moom moo leen di teewal wala moom la ñuy def pour mu nekk président de l'Assemblée. mënoon nañ quand même jàpp ni voilà ñi am nañ chance mais fi ñu toll nii ak ñetti candidat ci benn intercoalition. est-ce que tamit ni mu amee ñi nga xamante ni dem nañ ci pouvoir bi ñu mën a am majorité est-ce que tamit lii nii c'est pas trop fragile pour intercoalition bi. et est-ce que ay frustré ñoo xam ne leer na leen ni peut-être majorité wu intercoalition bi àndul ak ñoom mënuñu dem ak ñoom ñi ñu àndal ci pouvoir. bien sûr loolu moom laa doon junj sànq parce que tey lii dafa wane ne intercoalition Yewwi Wallu dëgërul comme ni ñu ko foogee woon parce que bu fekkee ne présidence de l'Assemblée bon pas présidence de l'Assemblée mais candidat à la candidature de la présidence de l'Assemblée moo tax ngeen féewaloo je pense que avenir bi li muy xeeñ neexul. parce que c'est juste un début. ouais c'est juste un début te comme li nga wax mën na am frustré tey bu demee koo xam ne Barthélémy Dias bu demee bañ choisir ko wala beneen candidat muy Ahmed Aïdara wala keneen sax koo xam ne nekkul tey Lamine Thiam waa PDS mën nañ frustré wu. donc tey loolu noonu mën na jur dans l'avenir ñu gis ne par exemple benn parti ci waa Wallu mën nañ dem joindre le camp présidentiel parce que au fait reconfiguration politique la parce que 2024 bu ñu jëm moo walal yi yëpp parce que tey même Aminata Touré bi nga xam ne moo jiite la liste de Benno Bokk Yaakaar boo xoolee lu tax nekkul benn candidat bu essentiel pour Benno Bokk Yaakaar parce que dafa am ay enjeux politiques. parce que ñëpp xam nañ ne Aminata Touré dafa taxawoon ne moom dafa bañ ko 3e candidature Macky du ko def. donc dafa taxawoon te tey imaginel mu nekk présidente de l'Assemblée nationale. et aussi yaa kaawu Karim Wade gis ni ñi si amoon moom moo nekkoon à l'époque ministre de la justice. exactement moo nekkoon sax au cœur de cette affaire. te je pense que waa Wallu duñ ko baal loolu. te bu jiitee présidence bi loolu tamit mën na ko indil ay. jafe-jafe exactement ba pare dafa am beneen enjeu sax bu nekkul loolu parce que tey présidence de l'Assemblée booy xool dafa am un salaire de 10 millions de francs CFA. plus les 40 millions yu ñu koy nattal chaque mois. ça fait 50 millions. loolu 50 millions mooy dugg ci gafagaam boo xam ne laajuñ ko ci dara chaque mois. imaginez tey Aminata Touré jiite l'Assemblée nationale am chaque mois 50 millions ak lépp lu muy représenté defaaraat image am ñu jëm 2024 président de la République ne day def 3e mandat Aminata Touré ne ko du ci dal. parce que mënalu ko dara. c'est le président de l'Assemblée nationale elle est élu pour 5 ans. donc imaginez ak budget boobu muy yor ak tey war a dem. parce que jàpp ñoom daa am lu ñuy njort ñoom ñëpp dafa am lu ñuy njort parce que tey bu ñu jiitalee Aminata Touré c'est pour moom dafay préparer moom aussi boppam que ça soit APR jiital ko ou pas day préparer boppam d'ici 2024. bu ñu jiitalee Amadou Ba loolu la ñuy njort tey keneen kuy ñëw nekk premier ministre. kon kan la ñu war a jiital selon yow Benno ni à part Mimi Amadou Ba kan lañ mën a jiite parce que bon ku nekk parce que am nañ d'autres personnalités ci liste bi y a Diouf Sarr y a Oumar Youm ñooñu ñëpp seen tour jib na mais daal ci man ñooñu je pense pas que dinañ dem jiite ji l'Assemblée nationale je pense que actuellement bu nekkul Mimi peut-être Amadou Ba mais Mimi laa gën a gis ne moom la ñuy jiital ak quoi qu'on puisse dire consensus du am mais Mimi normalement moo war a jaar mais comme li nga expliqué léegi tantôt ci Mimi nga jàpp ne loolu tamit du créer frustré au sein de Benno am ñenn ñoo xam vote sanction la ñuy def. bien sûr parce que comme li nga wax léegi 5 ans lañ leen élire te vote bi c'est secret. ñu xam kan moo voté diw ak diw. est-ce que loolu tamit du si am te gis nañu récemment waa PS di génn ñoom tamit di wane seen bopp naan gouvernement bu yees bu ñu jëm bu ñu leen si joxul lim bu doy dinañu génn et tout. waaw di annoncer les couleurs yooyu yëpp tamit. moo tax ma ne reconfiguration politique day am. parce que c'est pas signe fin de règne. waaw exactement loolu laay wax moo tax ma ne la boo gisee yooyu noonu yëpp sañ a am c'est parce que si fin de règne le président je pense que bu fekkoon président dafa amaat yeneen 5 ans yu jëm kenn du taxaw di jéem a lam-laamee décision yam wala mu ne kii mooy sama candidat wala mu ne kii mooy sama candidat boo gisee tey ñu bëri taxaw bëgg a fëgg seen dënn c'est parce que xam nañ ne peut-être pouvoir bu Macky amoon il y a de cela 5 ans amatu ko parce que ñëpp xam nañ ne même bu demander 3e mandat tey dina demee neneen donc ci man si ñu fin de règne la ak aussi voilà si ñu bëgg a jiite aussi Assemblée nationale parce que tamit Assemblée nationale du kii da ngay am mbaxus parce que da ngay am keesu 40 millions plus un salaire de 10 millions donc ku nekk boo amee indemnité yeeg yooyu donc mu ngi waxuma la président de l'Assemblée même les présidents de groupe parlementaire dañuy am xaalis parce que moo tax nga dégg ne tey ñu ngi waa Yewwi wala waa Yewwi Wallu ñu ngi jéem a def effectivement ci loolu plusieurs groupes yooyu noonu est-ce que loolu tamit
du gën a naxasal gafaga réew mi parce que tamit budget la. tegee plusieurs groupes comme ni nga ko waxee. président groupe parlementaire dina am lu mu dee des salaires bu duun et tout. waaw plusieurs groupes yooyu est-ce que tamit du gën a naxasal gafaga réew mi. waaw parce que président groupe parlementaire bu nekk non seulement dina am 2,5 millions de salaire mais dina am 15 millions aussi yu ko député yi natal. Donc ça veut dire que président groupe maanaam 15 millions yi c'est pas pour lui mais c'est pour le groupe pour bu ñu amee événement wala dara lu ñu war a voter seen i pas seen déplacement mais xam nañ ne 15 millions yi après ci moom lay duggaat donc loolu noonu mën na nekk luy nasaxal gafagale mais am na beneen enjeu bu nekk ci ginnaaw bu nit ñi xamul parce que tey boo gisee benn waa intercoalition Yewwi Wallu bëgg a def plusieurs groupes juste pour man c'est pas seulement l'aspect pécuniaire du rek l'aspect financier am na beneen lu nag parce que tey boo xoolee dafa am lu ñuy tuddee conférence des présidents à l'Assemblée nationale conférence des présidents yooyu loi bu ñëw avant muy dem à l'Assemblée pour que député yëpp mën a am accès pour voter ko ci conférence des présidents ñoo koy waxtaanee ñoom dañuy voter seen biir pour que loi bi jàll donc day am 8 vice-présidents comme on le sait 8 vice-présidents peut-être cette fois-ci dinañ am 4 du côté de l'opposition et 4 du côté de la présidence du côté de la majorité du pouvoir donc ak plus le président de l'Assemblée nationale donc président de l'Assemblée nationale normalement bu ko Benno Bokk Yaakaar gagné dañuy am 4 vice-présidents plus président ça fait 5 ñi lay am 4 imaginez léegi président groupe parlementaire dañuy bokk ci conférence dañuy bokk ci conférence des présidents imaginez ñu am 3 groupes parlementaires 3 présidents de groupe Benno Bokk Yaakaar am benn groupe parlementaire am benn président de groupe ñii dañuy am 7 ñii am 5 wala 6 donc 7 6 donc majorité bi day nekk de l'opposition tey bu loi bu président bëgg a jàllale loi bu demee ci conférence des présidents opposition bi mën nañ voter maanaam président des groupes parlementaires bi opposition mën nañ voter loi bi di jàll ku yabul laaj waa ànd sàmm jikko yi je pense que loi bu ñu bëggoon yóbbu contre l'homosexualité conférence des présidents la jaar ñooñu ñoo voté non parce que Benno Bokk Yaakaar moo amoon majorité donc jotul yegg sax à l'Assemblée pour ñu koy voter donc enjeu boobu noonu moom la nit ñi xamul c'est pas juste l'aspect financier mais opposition bi dañ bëgg a am plusieurs groupes pour nga xam ne dinañ ëpp ay membres ci conférence des présidents pour tey loi bu leen neex aussi jàll loi bu leen neex assemblée dafa sew du rek les députés ñooy voté foofu noonu dafa bëri ay enjeux donc boo ko comprendre nag te nit ñi comprendre ko ngay wut dara nit ñi dañu foog ne xaalis la tax a jóg rek fekk am na leneen lu lax ci ginnaaw fait d'accord léegi dama bëgg xam selon yow lan moo nar a nekk taxawaayu population bi ñi nga xamante ni nag voilà coow li lépp ñoom la lan mooy nekk seen taxawaay si jamais tey jii ki nga xamante ni moom mooy jiite président de l'Assemblée nationale jóge ci nguur gi jógee ci nguur gi maanaam bu ñu demee ba ki nekk président de l'Assemblée jógee ci nguur gi dem ci opposition bi non maanaam nekk ki nga nekk ci nguur gi waaw bu ñu defee lan la ci askan wi di xaar askan wi lan mooy nekk seen taxawaay bon askan wi je pense que li ñu war a def nañ ko parce que tey askan wi jox nañu nombre de députés à l'opposition bi nga xam ne jege nañ pouvoir quoi jege nañ pouvoir donc ñoom seen jaan wàcc na comme on a l'habitude de le dire ici donc tey askan wi mais seen jaan wàccoon na bu fekkoon ne opposition boobu maanaam opposition bi ñu amoon non je veux dire opposition bi ñu xalaat bi ñu gisoon intercoalition bi dëgër bi ñu gisoon ba tax ñu voté leen mun nañ ne seen jaan wàcc na maanaam loolu nekkatu fi waaw instant yi nii moom waaw mën na am des répercussions surtout bu fekkee ne dañoo nekk ñoom ci xeexoo bii nii ñu nekk nga xam ne dañoo am plusieurs candidats pour nekk président de l'Assemblée nationale ñu dem Benno Bokk Yaakaar gagné donc je pense que dina nekk leneen moo tax ma ne jarul woon ñaawoo parce que tey loo xam ne mën nga gagné ko mën nga perdre jarul nga ñaawoo après nga perdre nga gën ci ñaaw tey askan wi mën nañ ne yéen nag dañ leen fal pour ngeen dem à l'Assemblée xeexal ñu gis nañ actuellement Sénégal nu mu mel ci dund bu cher bi gis nañ location bi gis nañ bradage yi notamment hôpital bu ñu jaay une partie pour tabax une autre partie yooyu yëpp ngeen war ko dem xeex gis nañ laal nañ UCAD temps yi ba nga xam ne nit ñi ñu ngi ciy nekk di wax yooyu yëpp ngeen war ko dem taxawal askan wi foofu ngeen nekk naan maay doon président ak maa dul doon président je pense que askan wi dinañu am mbetteel ci loolu donc moo tax ñu war a xoolaat seen bopp. jàpp nga ni ak 14e législature bi dinañu am beneen xar kanam ci assemblée googu maanaam bokk comme changement dina fa am comme assemblée bi nga xamante ni moom lañ fa daan gis duñ ko fa gis est-ce que jàpp nga loolu bien sûr changement dina am parce que quoi qu'on puisse dire am nañ des députés de qualité parce que tey fal nañ ay nit ñoo xam ne yàgg nañoo taxawal askan wi te nekk ñu député kenn ku ci mel ni Guy Marius Sagna ñëpp ngi xaar taxawaayam à l'Assemblée nationale ñëpp xam nañ ne du fa dem di parparloo lépp lu mu fay wax askan wi bu fekkee ni muy def noonu la def ba léegi donc askan wi la fay taxawal ba pare opposition am aussi benn doole parce que loolu aussi il faut pas ñu négliger ko opposition dafa am doole fu mu nekk nii à l'Assemblée nationale donc lu nekk maanaam loi bu nekk fu mu nekk nii nit ñi mën nañ xaar mu jàll
comme mu ñàkk a jàll venant de l'opposition comme venant du pouvoir. Donc nekkatul benn loi boo xam ne dañ naan président yi ko indi donc day jàll parce que moo fa am majorité lu nekk mën na fa xew parce que tout le temps mën na am des frustrés de l'autre camp bu amee 2 wala 3 frustrés rek mën nañoo yokkal bële te ñële dañuy gagné. Donc moo tax bi yoon dina am changement yu mag ak aussi dina am yeneen député yu gis ay Guy Marius Sagna Pape Djibril Fall ñoom ñëpp ñu ngi xaar seen taxawaay à l'Assemblée di xool est-ce que niñ doon taxawoo askan wi dinañ ko féddali fële ne ca pencum ndaw réew mi. di la jaajëfal Cheikh Tidiane Ndiaye ñu fàttali ni analyste politique nga waaye tamit diplômé en sciences politiques saa yoo fi ñëwee rek suñu plateau waxtaan wi day am solo naam jeune nga mais plein d'esprit macha allah di la jaajëfal sa teewaay suñu plateau. jërëjëf di leen remercier encore une fois ci invitation bi te aussi di jeexalee bon màggal parce que ci période màggal lañ nekk. d'ici 3 jours je pense que sénégalais murit képp Tidiane képp kuy sénégalais ko sa xel Touba lay dem donc di ñaan màggalu jàmm pour ñëpp. ba pare di wax chauffeur yi ñu daw ndànk dal ndànk nit ñi dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm te bu kenn fàtte moromam ci ñaan. merci beaucoup Fatou kon ma jàngoon daal di tàggatoo di comme ni ko Cheikh waxee rek di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni jamono ji ñu ngi waajal màggal gi. ñu daal di dem ak jàmm ñëw ak jàmm mais comme ni mu wax aussi surtout chauffeur yi ñu daal di daw ndànk parce que waaw tali bi c'est vrai que dina xat parce que ñëpp ay dem ci bërëb bu sell boobu. mais bu ñu yaatalee xol yi rek ñëpp dinañ daal di àgg ci jàmm kon tamit ci assemblée tamit bi nga xamante ni tey jii moom lañ koy ubbi muy 14e législature yi di wax encore une fois mbokk yi daal du leen si rëcc ndax bu 11h jotee dinañ leen amal ab édition spéciale te dalal fi ay gan ci après midi bi tamit ñu defaat lu ni mel kon Fatou di jox mbokk yi di daje ëllëg bu soobee suñu borom. Et comme d'habitude Sadio dina fi teewaat en compagnie de Tidiane ñoom ñi nga xamante ni ñooñu teewal sur le terrain. incha allah j'espère que yaa ngi may xool maa ngi lay reetaan nga may xool j'espère que yaa ngi wàcc. waaj màggal. ah bien sûr. ah da yow kay yaa fi nekk di lijjante soos yeeg soble yeeg waa baax na kan ah kon baax na voilà Cheikh Tidiane nekkoon suñu invité tey ma bàyyi la nga tàggoo. waaw jërëjëf comme ni ma ko waxee rek. tàggu leen di leen tàggatoo wala nga bëgg mu tàggatoo waat. invitation bi. yaa ngi waajal màggal gi yow tamit. waaw ñu ngi koy waajal j'espère que rek nekkoo leen ñooñu di waajal pour toog rek di lekk. bon màggal nag lekk ci la bokk. loolu bu ñu non ci la bokk mais am na ñoo xamante ne dañuy dem rek daal ci benn kër rek. toog nag sant Diop quoi. voilà donc di la remercier Alioune bon comme ni ma koy waxee Aliou mi nga xamante ni sama noonu la waaye su ma ko amuloon vraiment xam naa ni damay xëy rek ne téléspectateurs yi bon tey moom duñu matinal ndax Aliou nekk fi di remercier Cheikh Tidiane Ndiaye nekkoon suñu invité nekk juriste nekk aussi diplômé en sciences politiques donc comme ni ñu ko defee woon la fois dernière au lendemain des élections législatives dalal ko fi rek mu def ab analyse boo xamante ni c'était vraiment pertinent ñëpp apprécié ñu dalalaat ko tey mu daal di rek defaat liñ ko xamee woon donc di la remercier bu baax ci pertinence bi disponibilité bi ak partage bi di remercier téléspectateurs yi àndoon ak ñun depuis 8h ci suñu émission suñu matinale ni ci suñu Label TV ci xolu Sénégal j'espère que vraiment débat bi intéressant woon na pour yéen donc on vous donne rendez-vous suba inchallah ci beneen matinale yeneen invité ci yeneen thème donc ñi nga xamante ni ñoo nekk ci yoonu Touba ñu leen di ñaanal rek yegg ak jàmm ak salaam màggalu jàmm chauffeur yi aussi ñu leen di gën a ñaax ñu def ndànk ci tali bi parce que nag njëriñ loo fekkee voilà donc bon je dirais pas waa kaay ak suñu bës tey mais je dirais tout simplement que plateau spécial bi c'est tout à l'heure à 11h xaar leen ko et Label Radio 99.6 boo leen ko bëggee déglu donc dig daje demain inchallah ci beneen matinale d'ici là portez-vous très bien très bon début de semaine et à demain inchallah